bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Bon, mais man su ma toogee fii est-ce que dañ ma gis ah. mais su ma toogee fii kenn du ma gis de. Le Premier ministre fait sa déclaration de politique générale, on n'a pas dit peut ou bien doit, mais on dit fait. C'est une injonction de la Constitution, la sorte fondamentale. Devant l'Assemblée nationale, cette déclaration est suivie d'un débat qui peut, à la demande du Premier ministre, donner lieu à un vote de confiance. Le prétexte d'un faux règlement intérieur ou d'un vide juridique sur les délais de la déclaration de politique générale est simplement fallacieux et indéfendable pour des raisons ci-après que je vais énumérer. D'abord, la disposition constitutionnelle s'impose au Premier ministre, obligatoire. En l'absence de délai exprès, c'est le délai raisonnable, meilleur délai, qui s'applique. La jurisprudence du Conseil constitutionnel sur l'organisation de l'élection présidentielle en mars est là. Vous tous, vous étiez là. Ah! Moyen! Dafa désolé waay. Passé son grand oral devant l'Assemblée nationale, le Premier ministre nommé il y a 5 mois par le président Macky Sall a prononcé pendant près de 10 tours d'horloge sa déclaration de politique générale devant les députés. Une DPG marquée par la volonté affichée par le chef du gouvernement de satisfaire les demandes du peuple sénégalais, avec comme vision un Sénégal émergent. Le programme électoral du président Macky Sall Yoonu Yokkute, la voie du développement en wolof, est le socle du texte du Premier ministre. Daniel Diouf nous en dresse la synthèse. Le Premier ministre su taxawee dans une instance hors Assemblée nationale. hors Assemblée. mënatoo tudd illégalité loolu moom Premier ministre bu ko neexee mu tuddee ko déclaration de politique générale. Mais du déclaration de politique générale. amul loolu yomb na trop. non xaaral ma wax la mu ngi mel ni tey. oui bu ñu nee la loi de finance nii lañ koy élaborer soo ko bëggee élaborer en dehors de l'Assemblée sañ nga ko mais juridiquement loolu amul benn valeur. li ma la bëgg a wax moom dafa ni la man pare naa man vraiment j'essaie pas de défendre l'indéfendable parce que sinon amul woon utilité dama leen di wan ni je suis prêt am naa une déclaration de politique générale mais yéen ñi nga xam ne da ngeen maa bëgg a pousser à l'illégalité du ma ko nangu. coup bi gis nga le coup mooy ñu pousser ko mu dem assemblée xam nga conseil constitutionnel bi mu naan président Macky Sall ñun ñëpp ñu metti lu ko woon damaa bëgg a wàññi sama mandat conseil constitutionnel ni ko déedéet du ma ko nangu. oui ñun ñëpp la metti woon. élection yi comprendre nañ lan moo tax on ne peut pas jouer avec les dispositions constitutionnelles dafa ni su ma la bàyyee nga wàññi suba boo bëggee yokk mënu nga ko tere. oui. ndax mandat bi bu dee mën nañ ko wàññi rek mën nañ ko yokk mais dafa war a intangible loolu on n'avait pas gis mais tey bi ñu ñëwee ci élection yi mu ne da koy reporter yokkal boppam presque 12 mois wala 18 mois on a compris lan moo tax conseil bañoon loolu il faut pas inaugurer ay affaires yoo xamante ni baaxul Ousmane Sonko le plus important bi mu leen wax nee na leen si jusqu'au 15 juillet vous faites du dilatoire maanaam jëlu leen benn initiative pour que ñu delloo si les dispositions qui me permettent nee naa la Guy Marius Sagna avait écrit une lettre à Amadou Ba premier ministre lettre ni ko constitution bi dañoo dindi les dispositions sur la déclaration de politique générale lettre la ko adressé ni ko mënoo ñëw assemblée di ko def donc tey su président Ousmane Sonko topp coow li wala dara daal ni day ñëw day inaugurer benn ère d'illégalité sous couvert politique. Là on est d'accord. léegi li mu wax foofu mooy. si jusqu'au 15 juillet. defu leen ko mais je vais faire ma déclaration ci ay universitaires wala benn panel de citoyens ak lu ñu bëgg mais loolu techniquement juridiquement loolu déclaration de politique générale. loolu laa bëggoon ñu d'accord. non loolu amul non mais. te ni di yëfam la moom Ousmane Sonko. yëfu politique la. xam nga loolu c'est de la politique. oui.
mu expliquer ni la on m'a poussé, on veut me pousser à l'illégalité maa bañ mais dinaa leen jox le contenu comme que vous dites que ça n'existe pas même si mënuñu ko discuter. kon l'état d'esprit mooy c'est vrai du ma violer la loi malgré que da ngeen ma ci bëgg a pousser mais comme sénégalais yi laa ameel wax leen. lan mooy sama politique générale. dinaa leen ko wax. jeex na c'est aussi simple c'est que parfois on veut faire des choses. mais quand je lis quelqu'un comme Madiambal Diagne il dit que là c'est un coup d'état. non mais encore une fois. en dehors de l'Assemblée nationale mënoo def déclaration de politique générale yow mën nga ko tuddee noonu mais loolu amul quelle est la sanction juridique suba bu defee déclaration devant un parterre de citoyens et d'universitaires quelle est ban impact lay am ci marche dëkk bi ci loyauté ci légalité wala dara pour ñu comprendre quoi. donc kon duñ ko inscrire kon dans les annales de l'histoire bu fekkente ne def na ko foofu noonu déjà am na fu mu ko war a mën a defee mu joxe une date boo xam ne sànq Mankar Moustapha mu ne nekkuma dans la tête d'Ousmane Sonko mais ñëpp xam nañ que ni date bi mu joxe le 15 juillet pour que ñu woote ci def lépp ba nga xam ne dinañ modifier le règlement intérieur ce serait quasi impossible même. est-ce que non dina jafe en tout cas. non lu tax muy jafe. waaw léegi mën na nekk. léegi mën na nekk pourquoi Ousmane Sonko ñëwu leen carrément du ma ko def. tant que modifié wu leen règlement lu dul mu fixé leen une date ba pare na koy defee feneen est-ce que du jox dëgg ñi wax que ni dafa bañ a jàkkaarloog cette législature bi nga xam ne am na yu ñu ko doon préparer bu fa demee. moom nawul législature est-ce que dafa bañ a jàkkaarloog ñoom. mënuñu koo préparer dara su demoon def sa déclaration def na ko encore une fois en violation des textes mais ñoom derrière lan lañ koy defar qu'est-ce qu'ils peuvent faire. des questions-réponses. waaw question-réponse yooyu quelle est la conséquence juridique. amul mënoo ko defal motion de censure donc pourquoi se prendre la tête sur ces détails là. li mu la wax dafa mais léegi Amadou pour régler le problème de Issa Tine est-ce que Ousmane Sonko loolu mu nar a def après le 15 wala d'ici le 15 comme il l'a écrit lui-même est-ce que mënu ko tuddee neneen nu déclaration de politique générale parce que li Issa Tine wax mooy tey su ko defee ailleurs qu'à l'Assemblée nationale tey boo demee dans les archives de l'Assemblée loolu wuru faa nekk soo demee dans le site du gouvernement du Sénégal loolu wuru faa nekk parce que benn loi prévoiru ko benn texte prévoiru ko. xam nga nee naa la et ça sera ñu nga xam ne xëy na mën nañu ko favorable même apolitique ñan ñoo fi apolitique au Sénégal. franchement. nee naa la li mu bëgg a lire bu ko neexee bu génnee à l'Assemblée mu tuddee ko sama révision constitutionnelle. léegi suppose mu nekkoon un texte de révision constitutionnelle ñu ne may ñu ko mu defee ko biir assemblée mu présenter ko selon les formes. mu ne day dem université présenter foofu révision constitutionnelle su paree dañuy réviser constitution bi. non kenn du ko réviser. nii bu ko tuddee moom moo ni déclaration de politique générale bi bëgg naa ko def ci assemblée j'ai donné les instructions en ce sens d'accord léegi qu'est-ce que je vous demande li mu wax ci texte bi dafa leer de pour ngeen delloo ci les dispositions qui me permettent de venir à l'assemblée mënoon ta def foofu point bi rek waaw xëy na mënoon na faa def point bi mais xam nga politique bañ a joxe benn encore une fois c'est un homme politique affaire bi dama la bëgg a wax amul benn incidence juridique. kon kay na dem grand théâtre comme ni ñu ko defee nee naa la bu ko defoon grand théâtre stade wala à la plage moo ci yem. loolu amul benn conséquence juridique bu ciy judd. non dégg-dégg bi nga ci am comprendre na. loolu kay non il faut que loolu leer ci ñëpp quoi c'est que ñoom dañoo bëgg di graawal toujours yoo xamante ni amul benn impact. bu ko tuddee foofu déclaration de politique générale révision constitutionnelle loi de finances ça n'a pas d'effet est-ce que yaa ngi comprendre bu baax. parce que déclaration de politique générale mooy loo xamante ni biir assemblée nga koy def. kese jeex na mais yow sañ nga koo tuddee noonu pour des raisons politiques wane ni ab assemblée dafa bañ adopter les dispositions qui me permettent de venir je m'adresse au peuple. là Ousmane Sonko fait de la politique. ni leen nag parce que tey jii suñ demoon tey élection dissoudre assemblée il faut nga mën a expliquer lan moo tax ñu war laa jox une majorité. parce que boo demee ba mënoo def sa déclaration politique générale ñoom mu nekk seen intérêt ñu def loola ko ab majorité empêcher légalement un premier ministre de faire boobaa di nga mën a expliquer pourquoi yow ñu war laa jox majorité. d'accord maa ngi ciy ñëw. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.